képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. ziar ñëpp man la Abdou Karim seen frère activiste membre du mouvement Nittu Dëgg Valeurs doon ñëw pour nuyu leen di ñaan yàlla rek bañ fox lu ñuy xebe bëggoon def nag benn vidéo bu gaaw boo xam ni vraiment dafa ànd ak naqar ak vraiment naqar nag wax dëgg yàlla li ma leen wax nii vraiment sama xol laa ko jëlee te metti na ma trop d'abord damay jaaxle juge bi décédé Sall yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana ju kawe kawe ja ak bépp jullit bu mu fa fekk. dama gis sama askan dama gis si réseaux sociaux yi gis ko ci sénégalais yi ci réseaux sociaux yi lu ma metti trop muy loo xamante ni man gisuma ni àdduna jar na ko àdduna jaru ko parce que vraiment à vrai dire bu ñuy wax dëgg te yàlla rek tax gars yi man de bëgg naa xam lan moo waral lii quoi maanaam Macky Sall fan la ñu yóbbu ci dimension ci dimension animosité ba nit dee ay nit di si kontaan. bëggoon naa xam quoi fan lañ war a yegg ci mbon ñun Macky Sall fan lañ war a yóbbu ñun suñu réew bi fan la war a yegg fan la Sénégal jëm quoi ñun mbaa du yàlla daf ñoo jéppi ba ñuy ji ba nit di génn àdduna ay nit di si kontaan ñun ñëpp ñu ngi fi pour projet bi ñun ñëpp ñu ngi défendre idéologie bi ñun ñëpp ñu ngi ànd bëggal Sénégal lu baax dëgg la xam nañ ko quoi mais est-ce que yegg nañ ci dimension nit dee ay nit di si kontaan di ko publier dama gis si benn groupe WhatsApp ñu dugal benn audio quoi benn waaye di expliqué naan yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nit génnee ba xaw ma kan moo génn àdduna mu ne ko bu ko jullee xaw ma lan mais est-ce que yegg nañ foofu est-ce que yéen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est-ce que ñun la yàlla yónni et ñun moom dafa matal na te bi mu matalee ñun waruñu def lu dul toppaat ci li mu matal leeral ay discours am rek la ñu war a def ak gën ko leeral Sénégalais yi maanaam àdduna bi yëg ko ñu loolu mooy suñu mission mooy suñu devoir sama gars yi wax dëgg yàlla lii doy na waar de yegg ci dimension wu nit génn àdduna nga kontaan kañ la bakken mënal bakken dara yow boo accepté benn yoon ni nit dee na parce que yow jàpp nga ni dañ ko rey rek wala nit moo ko mën a rey rek mais yow yaa ngi weddi yàlla bakken mënul borom bakkanam dara dee la yàlla njëkk a bind dund dee du punition mais dee su doon punition kon yoon ci Yàlla moom du génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam kon nit ñu baax ñi du ñu génn àdduna dee yërmande yàlla la yàlla dee la njëkk a bind dee ci destin doomu aadama la bokk minute bi nga war a dund ak minute bi nga war a dee loolu lu pare la yoon ci Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit su génnee àdduna boo ko mënul waxal lu baax noppil ci moom mais ngir yàlla tamit am leen respect doon ne ma famille yëpp amu ci kenn koo xam ne ku baax la wala jullit la te moom musulman la doon woote woo et puis sama gars yi lu ko fi jar politique alalu àdduna gars yi nañ delloo si xel yi delloo si xol yi xoolaat bu baax a baax fi ñu nekk xoolaat bu baax a baax li ñu wax mais nekk ci réseaux yi mel ni ay dof quoi ay dof mais li dafa ñaaw te ku leen ko waxu leen dëgg te ku ko waxu la yéen waxu leen dëgg ana kan moo nekk ci àdduna bi rek mu wér ko wóor ni rek ak waxuma la sax Sénégal de ci àdduna bi laa la wax wërngal këpp kan moo fi nekk rek mu wér ko wóor ni ñun nañ fekkee 2014 mu tàmbale ko ci man mu wér ko wóor ni ñun suñu projet dinañ ko teg mu tàmbale ci man mu wér ko wóor ni li ñu bëgg dinañ ko am mu tàmbale ci man kan moo xam lu yàlla programme yi suba kan moo ko xam kan moo mën a téye bakkenu doomu aadama yàlla du reyal kenn noonam saa bu c'est que Macky Sall fi muy yóbbu sax moo tax ñun dañoo dem ba mujj gi dañoo nekk ay mala mu commencé ko ci man ñun dañoo dem ba ñun dañoo mujj soxor quoi dañoo mujj nekk ay mala méchanceté boo xam ne mënuñu ko contrôler li olof naan dëkkandoo day wàlle ba ci loolu ñuy bañ a egg parce que dem nañ ba mujj gi ñun au fait gars yi dañuy yóbbu ci dimension politique boo xam ni dimension méchanceté boo xamante ni ñun duñu calculer Sénégal léegi dañuy wax affaire ethnie di ci xeex Sénégal léegi dañuy affaire politique affaire mystique dañ koy wax di ko dëggal di ko fësal ci kaw mais ana diine yi ana seen diine religion yi christianisme ana diine jàngu bi li ñu digle li catholique li bible bi wax ana islam li alxuraan wax ci diine kañ la fétiche kii daan ak ab dëkk bu ñëpp di ci bàkku di fëgg seen dënd mais lii c'est malheureux quoi c'est malheureux jullit bu nekk war nga xam ni sa mbokk jullit bu dee li la war mooy nga jël sa kurus nga ñaanal ko yàlla yërëm ko ndax fii ku baax yàlla la baaxal
waaye fii lu yegg yàlla la neex waaye fii lu rafet yàlla la neex mais yéen lii lan la man dama rus dama am gàcce billaahi wallaahi dama am lu ma metti ay groupe WhatsApp ñuy bëggee nit ku dee ndax politique ku àdduna subhanallah c'est malheureux hein? C'est très grave amul kenn ku mën a taxaw confirmer ni yow di nga fekkee suba commencé ko ci man ak koo mën a doon ak koo yaakaar amul kenn ci ñun ku gëm ni li nga bëgg di nga ko am amul kenn ci ñun ko xam ni ku mu wóor ni suñu julli nangu na amul leen benn yaakaar bu ngeen am yaakaar ci nit ba gis ni moo gën ki dee ndax xamul leen ko dara dañuy am yaakaar njort bu rafet rek kenn xamul dee du punition dee yërmande yàlla la mais Sénégal da ngay feebar sax ñu ne li mu def kee moo tax mu feebar da ngay am problème sax ñu ne mais yàlla dafa wax ni li gën ci doomu aadama yi da leen di nattu yërmande yàlla mais jàng nañ ko ci histoire mu yonent Yàlla Musaa yàlla ay mission mu nekk la koy dugalee mu nekk la koy génnee yàlla fu nekk lay wàcce ay mbiram mbaa xam yërmandeem fu ne la koy def yërmande yàlla dafa doy waar nañ teey nañ dal nañ ànd ak yàlla li ñuy def ni amul benn njëriñ li ñu bëgg Sénégal yàlla na ko yàlla def mais nañ ànd ak tey te ñu ànd ak dal sama gars yi maa ngi jégalu bu baax a baax li wax ni vraiment dafa jóge sama xol daf ma metti ma ne woon naa lancé message bi di ñaan ñëpp képp ku mën a ñaanal ki génn àdduna nga ñaanal ko ñu ànd ñun ñëpp au moins gunge ko yàlla yërëm ko xari ko àjjana te ñu ñaanal ko yàlla quoi voilà laa lu may wax di leen baalu ax di ñaan yàlla sutural ñu defal Sénégal yëpp jàmm na yàlla defal ñëpp jàmm ñun waruñu sax yéene Macky Sall dee lu bon kaso sax waruñu ko yéene Macky Sall kaso yu metti yooyu sax li gars yi di dund nii waruñu ko kenn warul yéene kenn lu bon kenn lu bon maa ngi jégalu di leen ziar wasalaatu wasalaam rasulullah. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.